Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Spectateur Bakakak TV ñu seetaan à travers le monde entier ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay tey ñu ñëw tey fekkoo ki nga xam ne mooy tey Ndeye Ndiaye Tyson le numéro 2 mu tey ñu ñëw ci li nga xam ne da ko commencé war ko préparer ñu wuti ouverture saison prochaine Ndeye Ndiaye Tyson nag ñu tey war leen a tegal lu leer ci kaw table bi ndaxte tey da di jigéen ju mën góor jigéen ju mën góor nag buñ ko gisee mun nag soobu ci làmb ji dañ koy félicité ndaxte ñun xam nañ làmb fan la coono làmb ji ak jafe-jafe làmb ji fan la nekkee kon tey Ndeye Ndiaye Tyson numéro 2 ñu koy wax Fatou Thiaw borom baari ndondol ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di leen ziare di rafetlu seen teewaay. waaw ginnaaw bu ma sante yàlla ñëw sama ñaari waajur waaw maa ngi am kontaan yéen waa Bakakak TV man la Fatou Thiaw dugg si ci làmb ji parce que lamb dama koo bëgg. tamit xam ci lu bëri mu xamal ma ci lu bëri tamit ma bëgg rek te yàlla tax. mais tey dañoo gis tey métier làmb nekk métier boo xawle métier bu xaw a doy waar la métier bu sensible la ñu gis tey en tant que jigéen nga ciy dugg lan moo la dugal ci làmb ji. waaw làmb ji li ma ci dugal nag mooy loo xamante ne nii dama koo bëgg depuis bi ma nekkee xale ba léegi dama koo bëgg. su ma déggoon ne làmb moo ngi teg suñu dëkk damay yaakamti mu egsi. donc man tamit ma xam làmb. yaakaar naa ne maa ngi yow dañuy tase fu nekk ci làmb yi. waaw saa yoo demee làmb di ma fa fekk mbaa mu fekk la. mu nekk loo xamante ni dama koo bëgg depuis bi ma nekkee xale ba tollu ni ma tollu nii. looloo waral ma bëgg ko bëgg. gën da yomb doon amateur gën da yomb nekk promoteur. doon amateur ak promoteur yëpp benn la. waaw mais nag man dama jël décision. pour bokk. ñuy teg làmb yi. waaw. mais tey damaa gis tey làmb de di loo xam ne milieu boo xam ne ñu bari dañ leen xaw dafa xaw a sensible est-ce que loolu yaa ngi ko ci sóoraale en tant que jigéen. waaw affaire bi moom. sooy doog a commencé du ñu dañ ko dégg mais nag yow yaay dëggal sa bopp teg sa tànk ne duma dellu ginnaaw. mais moom métier boo xam métier bu ne soo ciy dugg rek. am na liñ ciy wax. mais nag yow yaay dëggal sa bopp xam li nga bëgg xam fi nga jëm xam fi nga bëgg a egg. waaw noonu rek la dem. en tant que jigéen. tey may ñëw ndaxte làmb di loo xam ne dafa xaw a tey. waaw. souvent boo ñëw dañ la naan moytu mbër yi ak seen galaaj est-ce que loolu yëpp yéen a koy sóoraale en tant que jigéen. waaw loolu moom dinañ ko sóoraale bu baax a baax a baax waaw mais galaaj nag yaakaar naa ne pour ñoom la. mbër yi ak seen i galaaj yaakaar naa seen moroom mbër la ñuy galaaj yow antenne ko ñuy promoteur yi la ñuy galaaj wala jigéen ñi. ci li ma foog xaw ma nag. mais tey ñu gis ñu bëri tey làmb dugg nañ ci commencement mais amuñu finition yow Ndeye Ndiaye Tyson ma tudd la Ndeye Ndiaye Tyson le numéro 2 ndaxte boobu ba léegi dañoo gis ne làmb cofeel duñ ci am est-ce que yow lan moo la dugal ci làmb ji carrément ndaxte yow. à chaque fois lu mu guddi fu ñu nekk à travers le monde entier yaa ngi seetaan ñuy laaj lan moo waral loolu ak ban amul ak cofeel moo la dugal ci làmb ji. deret ama tooñ. deret moo la tooñ. waaw loolu de forme. waaw parce que moom dafa nekk ci sama deret ci circulé. kon nag loolu noonu xam nga ni pour téye ko wala nga effacer ko day xaw a metti. waaw dama koo bëgg. xam ci lu bëri. et puis am mbokk yoo xamante ne nii dañuy nekk ci làmb yi di bëri. dégg nga. léegi mën naa ne samay sama rakk yi nga xamante ne nii dañuy bëre samay mag yi dañuy bëre. samay nijaay yi dañuy bëre. man xam nga ne kooku moom xam nga ne xam na làmb bu baax a baax. donc su dee jigéen la tamit. xam na làmb bu baax a baax. segam nag man mënuma bëre. moo dugg ci làmb yi rek di tëgg. te yow noonu rek nga ko gisee. waaw noonu laa ko gis. Olof Ndiaye de am na lu mu ne dina tëgg doom jëbët. voilà loolu la dem na nag. bon ñu dem taataan yi ndaxte tey bu ñu ñëwee fii am na ñu bari ñoo xam ne bëgg nañoo di ci ligne bi mais problème connexion bi mooy problème yëpp
waaw dëgg la connexion bi dafa xaw a. waaw ñuy laaj nag ak préparation saison bi noo koy préparé. préparation saison bi moom maa ngi koy waajal. waaw maa ngi waaj pare tous les. côté daal tous les côtés moom instant yi moom maa ngi pare tous les côtés. waaw soo sama bi ubbi daal lay xaar instant yi. mais tey dañoo gis ne tey gars yi ñu ngi commencé gaz fanaan le 5 lañu joxe def année yooyu looy wax ci loolu. waaw le 5 boobu su jotee rek ñun ñu jëli ay date. parce que moom xam naa ne man mii pare naa pour jëli ay comme jëli date wala ma jëli ay date rek. waaw parce que mën naa ne mën naa jël benn date mën naa jël ñaari date mën naa jël ñetti date saa yi moom aw ma frontière. waaw ñu ngi lay laaj yow ci lutte simple bi ngay njëkkee wala lutte avec frappe ban nga ci ubbee làmb ji yow. lépp rek bu climat bi joxe rek ma dem foofu. waaw parce que mën nga bëgg a ubbi lutte simple bi wala nga ubbi bëre dóor wala leneen ak leneen mais climat bi bu ñu joxe rek. mais en tant que jigéen ñaari côté est-ce que du ñu ci yow. non non ay ndaw lañ liggéey rek moo ñu ñor. te liggéey rek moo ñu yëkkati ñun dëkkuñu Dakar. dañ koy ñëw daal ci suñu doom. donc looy def rek ci loo xamante ne nii bëgg nga cee avancé wala bëgg nga ko ci sa xol. mu nekk loo xamante ne nii lu baax la te lu rafet la. te ku la ci fekk tamit dalay jàppale dooleel la. kon nag donc loolu daal yaakaar naa ne soo koy def daal xaaral ci ñu la dimbale ñu la encouragé ne tegal sa tànk fi nga teg sa tànk bul dellu ginnaaw. doxal te bul gestu. mais bu mën nañoo xam ci saison bi bu ñu ubbee Ndeye Ndiaye Tyson numéro 2 looy dugg see ci làmb ji ak noo koy ubbee. li may dugg see ci làmb ji moom mooy xanaa ñëw rek jël date tëgg benn làmb mais instant yi moom ma wax ne bëri loolu lay doon wala. mais daal pare nga daal pour sóobu ci gaal gi. voilà noonu la demee en tout cas daal pare naa pour sóobu ci gaal gi instant yi moom mbër yi nañ préparé. mbër yi nañ préparé. waaw le retour de Ndeye Ndiaye Tyson numéro 2. voilà mën nañ koo dégg daal. noonu la demee. mais dañoo gis boobu ba léegi nga ne tekk. lan moo waraloon tekkaaral bi lan ndaxte sa homonyme def na fi ci làmb loo xam ne benn góor wala benn amateur dootu ko fàtte est-ce que yow tànk yooyu mu tegoon tànkam di nga fa jaar. tànk yi mu tegoon tànkam yooyu dinaa fa jaar wala ma jaar yu ko raw. voilà. te yow daal pare nga. pare naa pour jël relais bi. pare naa fépp. est-ce que yaa ngi déggoo ak moom ndaxte mos nga naa gisee. waaw maa ngi déggoo ak moom ñoo ngi dégg ñoo ngi gisee. waaw. mais looy wax sa promotrice jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci langue ji nga fas yéene bokk ak ñoom daal. waaw ma ne leen xajal leen ma rek ndaw buy doog a ñëw ci làmb ji la te ngeen wan ma yoon bi. ndaw gi jóge ñëw ci làmb ji wala ndaw ji nekkoon ci làmb ji laxatu bu béy waar loolu lañ ko mën a waxee. waaw baax na ba léegi parce que man yàgg naa di ñëw ci làmb ji mais xanaa yàlla moo waxoon. da nga doon jàng rek. waaw dama doon jàng di xool yoon bi lan laa war a dugg see ci géew bi. mais damaa yaakaar ne gars yi am nañ problème de. li ma gis nii déedéet olof Njaay nee na ci bu naaree neex. bu baaxee xeeñ. mais tey li cin bi di ba fan yii yëpp dañoo gis nag yaa ngi ci réseaux sociaux yi. mayoo kenn fu mu yeggee nag lan moo waral loolu. li waral loolu moo xam ne ni muy dugg see ci làmb rek mooy moo am doole. mais mbaa xam nga li lay xaar ci làmb ji ba yaa ngi koy xaar bu baax. pare naa ci fépp. ci fépp. waaw fépp pare naa ak conséquences yi ci am. pare naa li war ci làmb ji yëpp ma def ko. kon xam nga ne làmb bari nay conséquences. waaw man dégg naa ñu koy wax nii rek. dégg nga ko wala dégg koo xam na leer la ñuy wax. waaw baax na en tout cas daal man xam naa ni ci làmb yëpp conséquences yi ci nekk yëpp xam naa ko kon instant yi moom xam naa ne moom maa ngi dem ñëw ci làmb ji te aw ma arrière. kanam rek man damaa gis saa su ma ñëw ci làmb dama lay gis ci loge à chaque fois doo nangoo wàcc ci suuf. non lu muy def ci loge bi ndaxte war ngaa mën a wàcc saafantoog promoteur yu góor yi ak yi jigéen ñi nga xam ne yéen a bokk gaal gi mais yow toujours dañ lay gis ci kaw loge bi lan moo waral lool da ngay nëbbatu wala da nga ne dama xaar boo li may toog ñor ma doog a wàcc ci biir kër gi. noonu la demee nag li may toog moo ñorul woon looloo tax daanu ma woon wàcc ci suuf dama doon toog te ñoragut woon. léegi togg naa nag ba mu ñor. ba instant yi moom. yekk moo ci des yekk moo ci des. ah waa Grand Yoff am ngeen problème de. yaay Tyson dëkk ak yéen
fas yéene bégal waa Grand Yoff wuti arène nationale. waaw. mais dañoo gis Ndeye Ndiaye Tyson am ñu bari ñoo xam ne nee nañ dafa am ñu ko ngem ci suuf est-ce que loolu dëgg la wala du dëgg. ah en tout cas daal moom. borom bi mbokk moom mu xam ne mooy loolu. dama bari ay càmm. surtout nag ay mberu càmm. surtout ay mberu càmm. gon dafa mel ni mbër yi dañ laa ngem avant ngay dugg si ci biir lang est-ce que mën nañu cee xam kenn am na koo xam ne nag ñu cee seetale ay ñeent ci mbëri ñooñu. en tout cas daal bàyyi rek ba ci kanam. mais dafa am mbër moo xam ne. damaa gis à chaque fois mu lay seen xeex lan moo war a loolu seen xeex yi lañ bëgg a xam lan la. daf maa yab rek. daf laa yab jigéenam laa. mais mën nañu wax turam mën nañu wax turam ndaxte nit ki nee na de boo koy joowee lu baax. bu la neexee mën nga ko wax ñuy Khadafi le roi Sané de Diofior ñu ngi koy félicité ñu gis ko à chaque fois mu am ak yow collaboration nit koo xam ne da la def comme nit ak rakam lan moo waral sa diggante ak Doudou Sané. waaw Doudou Sané moom damaa doon fan seem rek. waaw te yaakaar naa nit ki moom soo ko gisee rek bëgg ko te yàlla tax di ko supporter à chaque fois. loolu kese moo ñu boole Doudou Sané moom. mën naa ne sax xamante wu ñu yenn xamante yi mais nag fansem laa daal. dafa mel ni moo la dugal ci làmb bi. non nañ wax mu leer ndaxte dégg naa ñu bari di ko wax ne boo ñëwee tey ba am amouru làmb wala nga dem ba doon promoteur dafa mel ni bokk na ci. ah waaw parce que li muy bëre moom xam naa ne ku ko gis ku ne di nga bëgg a teg làmb ndax moom. waaw. gon Doudou Sané borom Diofior yaa ngi koy dégg. sa doomu ndey sa jigéen mu ngi dugg si ci géew bi muy wut nag ñu ko jàppale te yàlla tax mu nag fas yéene def lu leer nañ ci saison prochaine bii ñuy jëm war a ubbi ay saison yu bees tàq à travers le monde bu fekkee ne Dakar lay nekk wala mu nekk biti Dakar pare na ngir ànd ceeg yéen ndax yow pare nga pour décentraliser wala ci biir Dakar rek nga yow. pare naa fépp dëkk ba dëkk. dëkk ba dëkk. waaw loolu de fort na dugg avion sax dem tëggi ko foofu sax mu def ko pare naa fépp damaa pare. kon danga amateur yi nañ la waajal di xaar bés bi. waaw amateur bi daal nañ ma xajal te waajal ma te jàppale ma tamit. te yàlla won ma yoon bi voilà man daal loolu laa leen di ñaan ñu xam ne seen rek laa seen jigéen laa seen lépp laa daal ñu yaatal ma ko ba pare jàppale ma ci mooy loolu te xam ne man comme ni ma ko waxee rek dugg si naa seen xarit la seen rak la seen jigéen la seen lépp la daal. ah loolu de rëy na kon ñu mën a wax ne tey Ndeye Ndiaye Tyson numéro 2 ndaxte nee na boo ne làmb nga ne staff est-ce que yaa ngi waxtaan ak say staff ak say jege ñaan. waaw maa ngi waxtaan ak samay staff ak samay jege ñaan maa ngi waxtaan ak ñoom bu baax a baax parce que ñu bëri na ay xaritu promoteur te ñoom dañ may xaral bàyyiwuñu ma benn yoon. dañuy waxtaan ak man naan ma jaaral fii soo jaaree fii di nga dem en tout cas daal nit ki moom loo bëgg soo ci taxawee daal en tout cas dina dem. bul dellu ginnaaw. mais yow est-ce que carrément wax nañ li nekk ci laal est-ce que nëbbuwuñ la waxuñ la genn wàll yu bàyyi genn wàll. non waxuñ ma genn wàll bàyyi genn wàll déjà man yàgg naa ci làmb ji. mën naa ne lu bari man mi xamal naa ko sama bopp. donc yenn yi wax nañ ma ko. te soo duggul ci biir mën nga di def dara doo dugg ci biir mën nañ ne ni ñu lay waxee ak yow ni ngay gisee mën naa am sax du loolu mais soo duggee ba ca biir a biir mu nekk loo xam ne nii danga koo bëgg. billaay wallaay soo duggee ba ca biir tamit soo fa fekkee ay jaasee ay lu ne tamit di nga dem doo xaadi benn yoon. parce que danga koo bëgg danga koo gëm. yow daal tuddal yàlla rek te def li ngay def. te xam ne li am rek yàlla la. te mën naa ne làmb nag nekkul loo xamante ne nii day gaañu. làmb daal en tout cas daal man moom pare naa. mais looy wax ci supporter li simple yi ndaxte dégg nañ ne suñu supporter li simple yi ñoo ko dàq yaru ci làmb. waaw dëgg la loolu moom wax dëgg fa yàlla lu baax la tamit. mais Ndeye Ndiaye Tyson ñu ñëwaat ndaxte dañoo gis ñu bari tey say mbokk ñoo xam ne say rak lañ ñun ñu nekk say ñi nga xam ne say camiñ lañ
muy Bari production ak staffam ñu ngi leen di nuyu au passage est-ce que yooyu yaa ngi leen di jéggi di waxtaan ak ñoom ndaxte tey ku ne tey ne Fatou Thiaw nga ne Bari ku ne Bari production tamit nga ne Pape Dieng wala nga ne